lan mooy seen problème Ndiaye mère bi sonn na de. waaw mère bi mooy mère bi am ñetti doom. waaw ba noppi rab tongal ko moo ki doomam. ma ngoog moom la. nee nga ma benn doom bi rab bi da koo xiir ci tukki rek. waaw day dem rek. beneen doom bi rab bi da koo xiir ci caay-caay maanaam tuxu yàmba. ak jigéen ak jigéen. waaw. beneen bi lu doonoon rabam. beneen bi moom tamit. dugg ci kër jàmbur yi guddi. maanaam rab bi da koy génnee muy dem ci kër jàmbur yi guddi. mais comme ñu jëlaat jàmbur. waaw comme loolu nag lañ ci ragal nag. wala ñu dóor ko ba gaañ ko wala yooyu. bi moom nattu la de ñetti doom yooyu la am ñetti doom yëpp. ay góor la ñu am. waaw ku nekk ak li rab bi di def loolu. kenn ku ci nekk bokkul ñu leen dafa sa morom. fu ne dem la fa nag. ñu déglu ko. dégg di loolu doon sàkkoon dimbal daal pour que mooy dimbal sama waa kër yi feebar am naa ñetti doom yu góor ñoom ñëpp dañu feebar feebaru rab rek kenn ki takk na jabar jëragul sax ànd ak jabaram sëy bi ñaar semaine la am tas ñu téye ko mënul tas jabar ji ba sëy bi noonu la sëy kenn ki njëkkoon na kaa jàpp rab yi dañ koy gisal muy dem ba libi nekk foofu sama xel génnoon si moom ba am na fu mat ñaari at ñu jàpp ko defoon naa sax ne génn na àdduna sax dama génnoon sama xel si moom complètement léegi mu jékki-jékki woote ne nañ ko yónnee paas mu ñëw bi mu ñëwee toogul dafa daal di continuer waat demaat Mauritanie mu dee Mauritanie dafa feebar bu gën a sonale mu woo ma ne ma yaay lii na si yow lii na si man moo ko gën a rëy fuuf di bu mag a mag a mag la ma ne ko yow mi da nga feebar ndax am nga paas mu ne déedéet ma lijjanti paas nga ñëw avant muy ñëw ma dem si benn ibaada bu nekk si jokkul sax si boori géej gi day mool ci affaire rab ma wax ko mu ne ma rab ñoo koy jiital muy dem mais fi mu nekk nii na nga wax jabaram bu ñëwee lu ma ko wax rek bu mu ko tontu ndax bu ko tontu mën na indi jafe-jafe seen diggante ñu fexe ba mu ñëw si man ñi bi mu ñëwee ñu fexe ba nax ko ba mu dem si kii mocc te am nañ fa mat ñaari waxtu yoo xam ne day yuuxu rek naan bàyyi leen su lee sonn na bàyyi leen su lee sonn na bàyyi leen su lee sonn na ñoom bu ñu ko bàyyee na leen di yàqal dina dem ba jigéen ñu bare dina leen tuubal daal te ñoom bëgguñu loolu ndax bu yàggee sax bu ñoom ñu dinañ ko rey ndax da leen di yàqal muy yuuxu rek lu ne ma di ko wax ñu nekk di fekk di mocc mu xaw a tane ma commencé liggéey léegi affaire bi jàppaat na ko fi mu nekk nii bu ko affaire bi commencé di jàpp yërëm di ko lakk yërëm yëpp da ko jàpp di ko lakk commencé tux cigarette dootul julli dootul jàpp koor gi fi mu nekk nii óor si benn bés da daan dem jàkkee di nodd balaa moo xëy jël kaamilam njàng loolu lépp bàyyi na ko léegi commencé di doxaan xel mi si jigéen rek lay nekk affaire bi jàppee waaw day dem si kër jàmbur ay xaaju guddi te loolu mën nañ si dóor mën nañ ko si gaañ mën nañ ko si jàpp yóbbu ba si lañu fekk xamuñu lan moo ko jot waaw keneen ki mu ngi nii entre na hôpital ñeenti yoon ki si gën a ndaw entre hôpital ñeenti yoon waaw ñoom bu ñu ko jàppee dañ koy tuxloo yàmba mu di ko sëyloo si biir néegam nee nañ li ànd moom day si kaw lolam lay nekk ak moom lu nangu mu liggéey nag dañ koy téye dootul liggéey ji dañ koy toogloo rek si kër gi lu nangu mu dem fenn mu ngi nii doon menuisier la woon doon liggéey bu mu ci ayib mais dara defate ko fi mu nekk nii mu toog si kër gi lépp lu ma am si ñoom la yem seen papa neew fa dafa génn àdduna maa ñoom rek a fi nekk lépp lu ma am rek si ñoom la yem mu si dimbal daal laa bëggoon te yàlla tax soxlaa mën a xaalis mu si mën a dimbal rek ba yóbbul ma leen si koo xam ne kii dina ma leen mën a saafara loolu rek laa ñaan yàlla bu leen mën a saafara ñoom ñu sax mu def dimbal ma si kenn rek. xalaas. dégg nga ko Ndiaye. lii de nattu la. ma ne ko lii de nattu la. yéeme na de. te xam nga Aba. lu gën a yéeme ci sama xel bu gàtt. ci yaay ju dund li ci ak njabootam. mooy lu ne dana ko dégg. au lieu nit ñi def seen maanaam ragal yàlla gëm ne nattu la bu ko yàlla teg. am na ñeneen ñu ko gën a dis la ay nattu fuuf duñ ko def de. moom mii la ñuy commencé gaafal. commencé di ko xas. lu ne ñu wax ko léegi nag moom bu demee ba pression boobu attanu ko. muy nekk ci ñaari problème benn mooy sama njaboot gi leen dal fu ma koy fajee ak lu ma leen di fajal. ñaareel ba mooy kenn ku ci nekk la nga nekkee. ay conséquences mën na la cee fekk yu yéeme. surtout beneen bi topp mooy bët yi ma nit ci di xool ba liñ may waxal nga bëgg di ko dégg moo tax nañu dellu gëm yàlla rek. na ko muñ doyloo ko yàlla mi ko teg. jombul saafara ngi ci yoon wi.